nga éclaircir alors sax Ndak Mbacké loo mën a jàpp dëgg-dëgg ci discours bi nga xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye président d'honneur de la coalition Diomaye président daal dina koy def niki tey jii non seulement wax na ba tey mais tuddul benn yoon parti Pastef bi nga xam ni jamono ji ay léwén bu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk na candidat c'est grâce au parti Pastef. Abdou Khadre déjà kan moo doon yëkkati ay kàddu mi ngi fa taxawaayu membre maanaam ku bokk ci coalition bi nga xamante ni moo di Diomaye président taxawu fa taxawaayu président d'honneur bi mu nangu na ko assumer ko ba pare jël ci ay responsabilités am xam nga sànq rek avant ñuy egsi fii yëpp man dama ni waxu Abdourahmane waxu Mimi loolu yëpp du wax man pour man nañu déglu ñun ñëpp kàddu yi nga xamante ni Bassirou Diomaye dina ko fay yëkkati Abdou. Tu sais, est-ce que xam nga tey Bassirou dafa ñëw uniquement pour parler avec les Sénégalais. bul jàpp ni ña toogoon ca salle ba maanaam ñi nga xamante ni dañoo bokk coalition Diomaye président 278 ou 300 maires ya fa nekk wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay Abdourahmane Mimi non waxuta woon ak ñooñu Bassirou dafa jógee këram pale ñëw ca King Fahd Palace uniquement pour def ab communication de rapprochement aux Sénégalais pour wax leen ni leen yéen Sénégalais yi man sama wax du bëri moom Bassirou nee na moom il parle peu du lu ñëw rek mu wax ci tënk na ko de pourtant moom dafa indi ay réponse maanaam yu bëri yu mu jàpp ne waroon na ko baaxee Sénégalais yi ndax xam nga ni moom ak Aminata wax nañ balaa muy ñëw moom ak Abdourahmane wax nañ balaa muy ñëw ndax boo ne madame Aminata mi nga xam ne moom mooy secrétaire général bi ñëw na di ma boole si ma ni ko muñle leen ma lan lañ koy muñle attaques yi muy dégg wax yi muy dégg wala attaques yi nga xamante ni moom Aminata mi ngi ko doon dégg jaarale ko ci coalition Diomaye président donc tey dafa ñëw uniquement parce que waxut ak ñooñu dafa ñëw pour wax sénégalais yi ni leen man Bassirou Diomaye fii laa juddoo est-ce que yéen xam ngeen lu tax mu évoqué ay fi mu duggee ne at bi mu dugg néegu góor lu tax muy évoqué yooyu yëpp lu tax tamit muy fësal jaar-jaaram moom dafa bëgg wax sénégalais bi ni nga man Bassirou Diomaye Diakhar du ma fi étranger du ma fi fake c'est-à-dire comme on le dit fii du ma fi n'importe qui sénégalais ngeen sénégalais la fii njegeen gii nii laa juddoo fii laa màggee fii laa yeroo man lépp lu ma def maanaam sama ay jàng ak lépp lu ma am ci réew mi laa ko amee loolu lan doon waxu xarafal boobu nga ci dégg Abdou maanaam ñu baal ma dugg néegu góoram googu suñu président waxu ko pour mbirum ay émotion wala toucher ay nit wala dara non da ko wax uniquement pour nous faire savoir que je suis sénégalais comme yéen ñii ñëpp kenn gënuma fee lay yay bokk ci réew mi mais am na yeneen itam yoo xamante ni wax na ko bokk na ci le fait de dire à qui voulait l'entendre Pastef laa bokk mënul woon waxtaane Pastef ndax bërëb ba du bërëb bu ñuy waxtaane Pastef bu bëggoon tey bu doon tey président dafa jógoon pour waxtaane Pastef Abdou kon 8 novembre du ko rëcc bu doon dafa jóg pour waxtaane Pastef jour ba Pastef jëlee bés dédié ko martyr ya kon bés boobu du ko rëcc mais tey coalition Diomaye président la doon waxal parce que foofu la bokk si yëg-yëg boobu la am léegi dina fàttali coalition ba ni leen attention kat ci parti laa jóge parti boobu Pastef la tudd dama leen di wan yéen ni parti bii nii laa bokk lii laa gëm maintenant nag ambiguïté maanaam kàddu yi dafay waroo ak kàddu yi Maïmouna Ndour Faye doon wax xam nga Maïmouna mi ni la woon ngare la day jeex ngare lay continuer na di am parce que Bassirou moom nee na Pastef la bokk kenn du ko jële Pastef waaye coalition Diomaye président la gëm non xaar naa ci ñëw mooy li nga xamante ni moom la wax lii ay kàddoom la yeneen ci ay kàddu itam yoo xamante ni moom le président Bassirou Diomaye Abdou wax na ko mu ni kilifa duy wax ci kaw maanaam su ko amee lu ko metti du ko génne ca biti kilifa day muñ xam nga xultu bi lan moo ko indi dañuy ñaari nit bu ñuy xuloo wax kii bu waxee jox la kii wax dellu la xuloo la mais bu benn nit rek nekk di xuloo xultu la nee na loolu du xuloo ndax tontu amu ca loolu moom Abdou ay booy xool danga naan suñu président tey wax dëgg yàlla gaaruwaale na suñu président def na li bawal yi di wax naan mi ngi may léebuwaale. du suñu président parce que ñun bokkuñ ci benn coalition. non bokkuñ ci benn parti. waaw xam naa fi ngay waxee mais boo nee suñu président
c'est parce que ba yaa ko wax sànq ne bi muy wax dafa wax en tant que président de la coalition waxewul en tant que président de la République donc quand tu nous dis que président du suma président du sa président du président Ndeye Astou à ce que je sache bokku leen ci benn parti politique bokku leen ci benn coalition doxal léegi yow sama élan bi nga dagg ndax lii pour lan la c'est bon à savoir et puis il faut ma mais ñëpp ñi may déglu ñëpp xam nañ li may wax Abdou Khadre moo tax ma doon leeral leeraloo koy da nga maa coupé da ngaa coupé sama élan ci communication bi Abdou te loolu boo koy def day inspiration lay wàññi yow tam continuer xel mi neexul dama xam nga Abdou xamatuma sax fa ma ca nekkoon doxalal rek foo doxal yaa ngi woon ci xult gi ñaari nit maanaam président nee na la moom moo gën a mature ndax xuloo ñaar a koy def te moom comme koy dafa mature du xuloo day bàyyi keneen ki di xultu yaa ngi woon foofu waaw xam nga tey suñu mbokk bawol yi dan la naan ma ngay léebu waale léebu waale am na ci xew mi kan moo léebu waale kan ça veut dire suñu le président Bassirou Diomaye ma taxawee ca taxawaayu li nga xamante ni moom moo di président d'honneur coalition ba yëkkati na ay kaddu jokkal bi ko Ousmane ak ña mu àndal wax ji moom na leer rek moom xultuwul moom président Bassirou nee na moom xultuwul mais nag ab gis ngeen lu ci mënti am tamit ci élan de communication bi da ngay gis ni am na ay efforts yu Bassirou di def ci wàllum communication waaw Bassirou jëmmi Bassirou mi ngi indi maturité ci wàllum communication xoolal tempo wax ji xoolal comportement bi xoolal yu bëree bëri da ngay jàpp ni peut-être nguur mi ngi commencé di agir ci moom bu lu bëree bëri waaye nag loolu yépp bu jàllee am na lenn loo xamante ni faaw ñu wax ko mu leer on ne peut pas appartenir Pastef ak coalition Diomaye mënta ne ça veut dire maanaam loolu mooy ngarale ngarale moom mënuta ne ça veut dire moom Bassirou moom moo war a bañal boppam ngarale bi xam nga lu mu waroon wax Abdou Khadre comme moom nee na il ne va jamais trahir coalition Diomaye président c'est parce que coalition Diomaye li mu yéen nag dafa mel ni am na wax joo ju ngeen bàyyiwul xel président Bassirou nee na waa Pastef dañu doon porter communication Ousmane Sonko fàtte ko moom ndax bu nee déglu leen baax fii li mu wax nee na waaw mënuñoo am coalition boo xamante ni 2 sorties rek la fi def nee na seen centenaire ya ak beneen sortie ba léegi maanaam nee na coalition ba daal na mu waroon jëfe ci wàllum communication def ko maanaam problème communication la am léegi problème communication boobu nee na looloo tax mu jël coalition bi dénk ko keneen ka mu ko dénk mu sant ko mu doxal communication ci gouvernement bi li ñuy doxee mooy kan moom Bassirou Diomaye nga ñëw ci ni kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni mu doon gisee nit ñi di sëkkatoo Ousmane su dara amee sax ñu naan félicitation Ousmane kon looloo tax déglu leen bu baax li may wax 2 communiqués yi fi coalition Diomaye def félicité Bassirou ba Ousmane kon dérangé wu ko ci déggin mooy da riposte am na ci déggin mooy la ma soxla woon pour assise politique am naa ko parce que parti gi ma bokk ñoom au lieu que ñu concentré wu def focus ci président gi ma doon mu bugg gees gi may sol ñu continuer rek di focus ci Ousmane yaa ngi doon dégg tapis ci Ousmane yére ñu ni Ousmane léegi moom maanaam tontu la lii yëpp tontu gee waral réponse politique moo waral lii yëpp mbirum légitimité waxal na ko boppam te sama terme ba ñëwati na maanaam il cherche suñu président le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa nekk di chercher ab légitimité politique bu mu jàpp ni moom nit ñi nee nañ amu ko nit ñi nag amu ko day wuti ji ña ko mën a may mu ànd ak ñoom et que pour man jarul coow li di bëri jarul xuloo bi jarul xol yi di tàng yaa ngi gis kii naan sama koor gi jarul dara di am parce que lii mooy politique Ousmane Sonko moom moo waxoon politique la nekk di def Bassirou ni que politique laa nekk di def waaye léegi comme ñoom ñaar ñëpp dañuy politique ñaari kuy leen mënuñu doo bokk mbalka dañ leen di séparer kenn ku nekk ak sa mbalka bopp doo gaañ sa bopp la ngay lekk mooy lan lay indil la ngay naan moom lan lay indil léegi nag Ousmane pourtant dàq gi waxal nañ ko de Abdourahmane Diouf lu mu wax kuy faire face à Ousmane tu vas lire l'heure mooy lan xam nga loolu xam nga Bassirou maa ngi la dégg nga ni waxtaan naag Mimi balaa moo yëg waxtaan naag Abdou balaa moo yëg léegi kenn ku ci nekk wax nga la nga war a waxtaane ba pare yéen pourtant nag da ngeen naa dégluwul Abdourahmane waaye 2 novembre ca RTS Abdourahmane wan na leen yoon de Abdourahmane Diouf mii ba mu jàkkaarloo ko mi ngi Maram Ndiaye wan na leen yoon nee na leen président de la République assumer say responsabilités parce que ñoom dañ doon douter xam nga Maïmouna Ndour Faye ku xam li muy wax la bu nee la
coalition bi benn moment bi doon dute ndax xamuñu fu nu jëm dëgg la yow Mimi Touré dafa toogoon ba si yàgg te croiser bras wam nii communiqué tul waxatul lu jëm ci Bassirou Diomaye dara amatul même ci seen biir groupe WhatsApp dara amatu fa woon waaye kan moo leen dooleel waaw Bassirou wax na ko Bassirou nee na man maa wax ni je ne vais jamais vous trahir noonu mu ko waxee assurance la jox Mimi ni ko doxalal man maa la wóolu doxalal lii dong la léegi nag en politique xam nga ñëpp xam nañ ni 1 + 1 = 2 mais en politique 1 + 1 mën na bañ a nekk 2. du nekk 2 sax ndax politique la léegi nag Ousmane Sonko xam nga yaa ngi sorti gëwuma ko man gëmuma Ousmane ci semaine yii ñu jëm dinañu fi génn naan day wax xam nga lan moo tax moom moo ñu njëkk a wax moom moo wax sénégalais yi ni leen dal yéen surtout les pastefiens et les sympathisants dal leen jënd ji leen carte membre yi defar leen seen base yi lijjanti leen seen ay cellules yam leen ci parti bi parce que bu leen dara ébranlé ndax lii ab coalition cabine téléphonique la. man de gëm naa Sonko day génn ndax ba nit ñi di wax jàngi wax tontu la jàng. mais du te leer na la ni Sonko dina ko génn. xam nga Sonko lu muy bañ. tontu ko ba mu yëg nii. tontu na ko xam na ni moom lay wax. xam nga Sonko lu muy bañ. li Macky lim daan def ak Macky maanaam. bu kii waxee day génn rek day génn mu génn ko tontu ko bu waxaatee lii mu génn ko tontu ko mu leen di may benn importance bi moom maanaam erreur politique la. foofu lañ toll nag nee naa la guerre par procuration bi daa jeex face to face la déggoo lu mu la wax. déggoo lu président wax moom nee na moo gën a mature diw léegi diw tamit da koy wan ni maa la gën a mature léegi ñoom ñaar dañuy daje Abdourahmane ne ku faire face ak diw tu vas lire l'heure maanaam kii day introduire wala kii day indi sujet kii indi la verbe ba. ke indi la complément ba nag boo bëggee dégg dëgg te ngarale gi may mën a doon fay doon wax ngarale gi ñëpp nañ di ñi fi mbir bi leer mais en commençant par lui Bassirou nee na leen Pastef la bokk ba pare nee na du ba coalition waaye bëgg nga Bassirou nax la yow est-ce que nangu nga Bassirou di la nax ndaag déedéet moom léegi nangu nga mu nax la wala kenn du koy bañ yegsee foofu lan laa la wax neewu ma ko président nax ñu waaw ay bébé waaw léegi nax ñu maanaam gannaaw ba mu waxee ay vérité am gannaaw ba mu tranché ba pare tourné ne dina man Pastef laa bokk léegi la ko jiitu nag dangaa dégg mu tudd njàmbaaru Ousmane Sonko dangaa dégg mu tudd njàmbaaru Pastef njàmbaaru coalition la loo tuddal njàmbaaru Mimi Touré mam njàmbaaru ak Abdourahmane Diouf mais wuy ma contexte tourné di la defalee naan la ci parti bi laa bokk léegi ndey loolu koy da nga naan ko nax ma léegi fan la waxee coalition Diomaye président la waxee di dangaa bëgg mu toog ca ndaje ma ndaje bi nga xam ni ñoom ñoo ni ànduñu ak Pastef wala boog doyloo wuñu Ousmane Sonko ñoom Diomaye la ñu ànd ak Diomaye nii je suis reconnaissant à votre égard lan la def dafa ñëw ci seen ndaje boobu noonu moo tax mënu fa woon wax lu dul ñoom ndax bu demoon yow dina demoon Pastef kon di fa taxaw naa leen ay coalition Diomaye président di tagg Mimi Touré. xanaa du benn kon. dadul benn nag loolu la leen wax nee na leen du benn nee na leen moom moo jël moom Bassirou Diomaye moo choisir ànd ak coalition Diomaye ndax bëggu leen trahir nee na moom il est reconnaissant. nee na il est reconnaissant waa léegi tu es reconnaissant mais Pastef mi nga xamante ni nag buñ la choisir loolu kenn du la fa léegi nag mbirum récépissé bi xaaral ma wax ko man gis nga man wax ji su ma ko waxul bu ma ñibbee dinaa feebar guddik tey. waa gaawal. man maa invité madame Maymouna Bousso fii émission Maymouna Bousso moomu noonu wax may dégg ñëpp di ko dégg extrait boobu sax dama ko doon wër Maymouna Bousso mu ni ci saalu Habib Sy Maymouna Bousso nee na ci saalu Habib Sy ay nit yu bëri woon ñoom ñoo toog xalaat nan la doon demee ci élection yi récépissé bi nga xamante ni moom moo tax Bassirou Diomaye nekk président tey de la République ki ko joxe Bargny gii la dëkk à l'époque kooku mi ngi bokkoon ci coalition Diomaye président ci saalu Habib Sy boobu nga xamante ni ñeent nit lañu woon bëri wuñu woon ci lañu ko jël moom kooku noonu wax li ñu soxla kooku àll leen récépissé nañu delluwaat ca dépôt ya ñu xool ban récépissé la ñu déposé candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye nañu dem xool ndax ci ji la bokk wala ñoom waa Pastef ñoo ko woolu mu ñëw xam nga boobu ba léegi Bassirou tamit mi ngi leen di junj ay wax nee na waa Pastef ñoo dem wooyu ji ñi ñëw ci coalition bi yépp dëgg la mais lan moo taxoon woote am Pastef dafa tolloon ci benn moment boo xamante ni min na coalition dafa tëji buntam ku bokk ak man gisin ñëwal mais yéen terrain ACAPES bii nii Ousmane Sonko woote wu fa woon ndaje Aminata Touré ñëw mooy ba mu solee woon casquette am ba ak jiinam bu bële ba on se rappelle ça veut dire yooyu yëpp ay fait la ay actes politiques yu fi am coalition day su woote amee rek c'est parce que parti ba moom moo bëgg mu ubbeeku donc Bassirou Diomaye tey il est conscient que ni parti bi di Pastef ga mu bokk moom moo soxla woon ay nit tijji
bi mu tijjee nag bi ñu yem ci élection législative yi mais da ngeen bàyyiwul xel li mu wax Abdourahmane Diouf nee na coalition Diomaye président bii nii moo leen may leenu am ci législature bi loolay problème bi parce que législature yi ñu génn seen problème ñoom ñëpp lenn la Ousmane Sonko dafa taxaw ni leen benn coalition topp ma Pastef laay demee Pastef booboo indi problème bi ba nii parce que bu ñu woon coalition day am Abdourahmane du maire day indi nitam Maître Moussa Diop day indi nitam Aminata day indi nitam keneen ak keneen day indi nitam. mais moom moo leen seen nit ba pare nit ña fa ne ñoom ñoo leen fa indi. fa laa jëmoon ak yow xam nga moom dafa freiné seen élan. freiné ga mu freiné seen instant yi ñibbi rek nga gis freiné ga mu freiné seen élan ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëggoon nekk député wala seen ay ñooñ nekk député moom la ñu wanaasuwul loolu la ñu baalul Ousmane Sonko parce que stratégie politique Ousmane Dani dootul nangu kenn di ko nax dootul nangu kenn di ko trahir moom itam mu décidé ni ñii laay yóbbu ban Pastef laay demee ma coalition xoolal attente bi ni mu yàggee te pourtant Bassirou Diomaye bëggul woon Pastef dem élection li mu bëggoon mooy coalition dem élection législative lii mooy dëgg moom jàpp na ni waa coalition Diomaye président ñoom ñoo waroon dem législative bu nu demoon législative lii yëpp du am ñoom ñaar seeni problème mi nga commencé ci législative yi lii mooy dëgg léegi nag comme ñoom rafetalu tun ñi ngi kenn ku nekk fësal na sa bopp léegi ñun tamit mënuñu fee nekk di leen rafetal loo xam ne ñoom rafetaluñ ko mënuñu fee nekk di jël ay rotation d'information yu crucial législative Bassirou Diomaye Dany na coalition bi dem Sonko mu ni Pastef fay dem problème bi mi ngi commencé bés boobu ba nag suñuy yoon yàlla tey te leneen lu ci am Ousmane Sonko teel naa wax Bassirou Diomaye fa mu jëm nee na ko bu fekkee ni aligné woo parce que xam na liy xew xamoon na ni tey dina am Ousmane Sonko xamoon na ni il s'était préparé que ni samedi tey gii nii dina am moo tax mu ni ko bu fekkee ni aligné woo ci parti bi di Pastef parti bi la yóbbu au pouvoir te nii la ko waxee ni ko su boobaa cohabitation douce mooy am cohabitation douce mooy lan wala pacifique Mamadou Dia Senghor egguñu woon foofu mais ñoom ñaar duñu fi lay jëm mooy damay nekk premier ministre du Sénégal yow nga nekk président de la République ñun ñaar ñëpp ñu ànd servir askan wi parce que ñoom ñaar dem seen communication yëpp benn la mooy nu nuy liggéeyalee askan wi parce que loolu la ñuy waxante woon ak ñun mandat wu Bassirou Diomaye kenn du ci dindi Ousmane Sonko léegi nag conscient des enjeux de l'heure ci wàllum économie ci wàllum société ci wàllum sécurité mondiale ak àdduna bi yëpp ni mu toll ñoom ñaar dañuy liggéey ensemble maintenant moom Bassirou moom mooy cerné su bañee cohabitation bi danaan Ousmane Sonko je vous remercie maanaam delloo ma les stations primatoriales de ce pays delloo ma primature su boobaa mu tabb ka neex mu teg ko fa mais tant que dàqu ko Ousmane ma wax la ko du démissionné. démissionné xam nga ko ma dina ndugg ba pare togg añam ñëw naan damay gedd. Ousmane du gedd de xam nga Ousmane du gedd. déedéet du geddut da moom démission.